ndax programme bi ñu ngi koy tambalé ci waxtaan bañu am ak population Kër Massar ñu tuddé ko le dialogue de Kër Massar ñu tambalé ko depuis le mois de juin defat ko ci mois de novembre au total def nañu lu tollo ak juroom ñetti rencontre ci rencontre yoyu nak déglu nañ leen déglu sen jambat jambat yi nak mu nek ci walum depp way ñu gis ni depp way fi ci Kër Massar ci ni mu mel amuñu espace bo xamantene population bi mëna ci banéwu waye aussi gis nañ ni amul politique habitat social bu adéquat waye tamit amuñu sax espace paysager ñu gis aussi ci walum ndox ak électricité ni bo démé ci yenn quartier yu Kër Massar do fa fënt ndox bi doy fa amna ay quartier yo xamni surtout yu jégué mbabeus ba légui ndoxu pompe bi lañuy nan té gis nañ ni mbabeus jégué na quartier yoyu donc ndox mi dafa nek contaminé électricité aussi naka non bo ñëwé ci secteur foncier bi aussi ñu xamni tay ji ñun mënu ñu xam lu ñu yor ci foncier waye tamit gis nañ ni ciow li bari na torop ci foncier bi bu ñu ñëwé ci walum kom ñu gis ni entreprise yi nga xamantene ñom ñoo nekk fi ci Kër Massar amul manque na formalisation amul organisation bu baax waye tamit amul accompagnement bi war bu ñu ñëwé ci walum santé tamit ñu gis ni amna ay bop Kër Massar yo xamantene poste de santé ak centre de santé da len sori lool ba paré quartier yoy da fay jéfé pour ñi fa dëkk ñu ñëw ci établissement de santé bu ñu ñëwé ci walu formation tamen ñu gis fa ay jéfé jéfé lu jëm ci élève yi nombre d'élèves ci classe yi way aussi sécurité ci école yi wala sax matériel bi nga xamantene mom lañuy soxla ci walum éducation tamit ñu gis fa ay jafé jafé problème formation ñëw na problème ay infrastructure fu ndaw yi mëna banéxo ñëw na waye aussi am na problème encadrement ak accompagnement ndaw yi bo ñëwé walum culture tamit dañu am problème ci salle am fi salle de spectacle Kër Massar lu mu day ni yëp amu salle de spectacle amul salle sax bo xamantene mën nga fa def réunion wala yenn manifestation yu am solo yi bu ñu ñëwé ci walum artisanat tamit gis nañ ni amul infrastructure bo xamni mën na accueillir li nga xamantene mom la artisan yi di defar amuñu formation bu baax waye tamit amuñu accompagnement bi war bu ñu ñëwé ci walum commerce tamit gis nañ ni marché yi magatna waye aussi amna désorganisation secteur bi té jafé jafé yu bari lay jural population bi ci transport aussi jafé jafé yi gis nañ ko problème confort ñi ni yëpp dugg ci auto yi waye aussi amna ay bon yo xamantene da fay jafé pour auto yi ag fofu do population yi dañuy sol bu ñu ñëwé aussi ci walum diiné gis nañ ni amul programme bu spécial ci bi pour mosquée yi ak église yi waye tamit amna précarité ñi nga xamantene ñom ñoy talibé yi donc amul accompagnement ñi nekk ci daara yi budget municipal aussi ñu sétlu ni dafa néw par rapport ak soxla population Kër Massar lolu jangat nañ ko aussi bu ñu ko constaté lolu waxtan ci ak yeen ñu gis ci ay solution solution yoyu nak lañu jël def ci suñu programme municipal ben objectif lañu am mom moy fexé ba améliorer bien-être population commune bu Kër Massar nord ñu am nak le programme municipal bi def ni la tedde dafa am lu ñuy naan les préalables lo xamni mom lañu wara tambalé def ñaar la mu am les 10 actions prioritaires manam fukki actions yo xamantene dañ koy def ci nimu gëna gawé ci 100 jours ak 60 mesures phares yi nga xamantene ci 5 ans lañ koy def donc bu ñu ñëwé ci les préalables premier préalable mom moy le cadrage macroéconomique ndax nak bala ñu né dañuy tabax Kër Massar il faut ñu xam lan la Kër Massar am ci ko nan lañ ko mëna utiliser donc dañuy day laaj ñu def ce premier travail muy le cadrage macroéconomique deuxième préalable moy l'audit du foncier ndax am nañu yéne tabax ay infrastructure pour que li nga xamantene mom la population bi amul ñu ko am
donc lolu tamit mu nek le deuxième préalable buñu ñëwé ci 10 actions prioritaires mu nek 10 actions yo xamantene dañ koy réaliser ci téméri fan après suñu élection inshallah action yo ñu am fexé ci 100 jours yi population yi nek ci quartier yi té amuñu ndox ñu brancher len rapidement ci réseau bi nga xamantene moy SD5O ñu mëna am ndox buñu jëwé ben programme bi mu nek zéro déchet fexé ba kër massar vraiment ñu défar xar kanamum ñuy féliciter vraiment déjà initiative du président de la République def depuis le début de son mandat voilà ñeu ci walu sécurité aussi ñun ñëpp d'accord nañ ni insécurité dafa am fi ci kër massar ci ñu programme dafa proposer apporter ay solution ci 100 jours yi mu nek ci walu éclairage public ñu fait aussi am ay sécurité de proximité way tamit ligay xali jigen ndax jigen mo mo yor keur donc jigen ni nañ len gëna former tagat len bañu gëna xam seen yelles waye aussi former len ba nga xamantene ci seen liggey dinañ ci am ngëri yokal len yeneen métier waye financer len tamit bu ñu ñëwé aussi ci walu santé dinañu proposer nañu dimbali ñi nga xamantene xeyna seen doole jotul seen ginnaw ba nga xamantene bu ñu fébéré di ñu mëna fañu waye aussi yokku plateau médical bi mu nekk kër massar waye fexé té ñu am espace bo xamantene mën nañ ko jël xalé yi bu ñu fébaré ak fexé ba améliorer condition yi nga xamantene mom la agence de santé di liggéey benen programme bi mu ngi tudd taxawal ndaw ñi ndax ndaw mo moy avenir dëkk dañ leen wara taxawal bu ko defé ñu mëna réaliser seen objectif donc ci 100 jours yi dinañ indi li ñuy wax le minimum jeunesse nak mu nekk un revenu bo xamantene bu ñuy jox jeune yi bu ko defé ñom ñu mëna liggéey dañuy def jeune yi nga xamantene ñoo gëna xarañ ku nekk ak sa secteur ñu mëna leen accompagner